kuntu axsibu anna al ilma yaxrusuhu duna al bayaadini fityaanu sawadin. naar bi dane sëñ Basiru dundalaan na diine bi diine jooyoo ak faatoom daal ne na mosuma jortu ne nii sëñ Basiru laqi xam-xam nit ku ñuul dana ko laqe nii bàyyi nit ku weex. kon sëñ Basiru moomu moo doon nattu sëñ Muntaxa ba wax ne sa waa ji ku bari xam-xam la. sëñ Muntaxa bi mu jógee ci loolu ba tey bàyyi wut jàng ndax fi mu ne li murid yi li ñu bari xamul bokk ba waxtu wi sàkkal na boppam waxtu woo xam ne lecture rek la koy doyee maanaam téere yi mu bëgg a liir faw mu liir ko li muy xat-xat ak li jamono di xat-xat ci moom. bi mu jàngee ba noppi nag dafa dal di jox xam-xam yitte fas yéene samp ay jàngukaay samp na ko fu ne waaye bi ci gën a ràññeeku te ñu bari gën koo xam ndax mu gën leen a jege mooy fii ci Touba daaraam ji ñuy wax daaru Tanzil. Tanzil 1998 la ko sëñ Muntaxa sanc bi mu koy sanc 300 000 francs CFA képp la yor ci liquidité juróom benn fukki junni jënd ci juróom benni baraag dal di taxawal daara ji. nan ci jàngate lu baree bari ci loolu yi mu def bi mu sampee daara ji ba noppi dafa dal di wax ne daara ji da koy nëbb sëñ Moustapha Bassirou maanaam nee na li mu bëggut mooy li ko sëñ Moustapha di sas waxtu wu nekk sas wi dara ayib ci dara sikk ci moo tax daara ji lu mu bokk la ko jàppee léeg-léeg sax am njeexaat la koy wooyee. ni mu def ci jumaay Poroxaan bi mu ko tàmbalee dafa wax sëñ Sidil Muxtaar ne ko jumaa ji kat Mbakke tàmbali naa ko waaye am njeexaat rekk la waaye tool bi moom sëñ Tuubaa ko moom waaye njeexaat mi nag moom borom tool bi it amatu ci yitte moo tax yi mu songal boppam ci biir ay kilifaam lenn lu ci nekk lu mu bokk la koy wooye wala am njeexaat. 300 000 francs CFA yooyu ci la samp daaray Tanzil ba tey jii may wax ak yéen daara ji ci chantier la nekk te li koy liggéey lépp ñi ko expertiser di ko liggéey nee nañ 500 millions moo koy liggéey te ba léegi ba waxtu wi may wax ak yéen daara yi Tanzil mi ngi ci chantier ba tey. 244 personnes ñoo fa mokkale alxuraan bind kaamil ñi ci ëpp ci ñoom ci njabootu sëñ Tuubaa gi la ñu bokk. 530 personnes ñoo fa nekk ñaar fukki jàngalekat ak ñaar ñoo fa nekk yoo xam ne sëñ Muntaxa moo yor seen lépp ku ci macca am soxna moo la koy dencal kenn ku ne sa kër moo ko yor daara ja it la koy doxal ci moom lay jógee. te li ci yéeme mooy jortu naa ne amut benn murit bu ma sa dégg ci àddina fu sëñ Muntaxa tudde ci làmmiñam daaraam jooju di Tanzil wala ñu tudd ko ci rajo wala ñu tudd ko ci télévision. jortu naa it ne man mii koy tudd foog naa ne tudd gi du ko gënal waaye nag nun ginnaaw dafa am lu nu war a xam ci moom ni mu sàmmoo ci wet yépp ni ko yàlla ñoŋale ci lépp ñu xam ne mbirum boppam sax amatu ci soxla liggéeyub sëñ Tuubaa bi rek la dëgmal kenn ku ne ci ñoon war naa xam loolu ndax day jëmm joo xam ne liggéeyu sëñ Tuubaa du ko booleeg dara ci àddina moo tax ba tey ji daaraam ji di Tanzil ne ci chantier. maa ngi koy wax ci Poroxaan ji ma ci waxtaan ak kilifa ma ne ko sëñ Muntaxa de ku ma jaaxal la mu ne ma ne ko man damaa gis bi xilaafa gi ñëwagut li ñuy wax mosal sëñ Muntaxa ku mel na man dafa ma daan mosal lu bari di jukki xaalis di la jox ma ne ko waaye li ma seetlu mooy bi ko lii nuyoo ba tey amatul ku muy seqal loolu mu ne ma fi mu ne moom yëg-yëg bi mu am mooy booba li muy joxe loola moo ko moom waaye bi mu nekkee jataayub sëñ Tuubaa ak léegi ab soccu sax murit bu ko jox muy addee sëñ Tuubaa balaa tëdd ci lal dana lijjanti ba xam soccu boobu fan lañ ko teg. looloo tax libéralité yooyu muy joxe xaalis ak yooyu mu di ko wattandiku ci jamono yi nu toll ndax moom loo ko jox rek sëñ Tuubaa la koy delloo. am na ñoo xam ne sax fi ne bu ñu koy indil addiya dañuy insister man toog naa ba tey
nit indil ko addiya naan ko addiya ji nag Mbàkke yaa ko moom sa alal la yaa ko moom def ko ci sa bopp ndax xam nañ ko waaye da lay ree rek wóor na ma ne booy dëdd mu koy dugal ci gafak ak sëñ Tuubaa gi looloo tax mbiri boppam da ko delloo ci ginnaaw am ñu ko bàyyee waaye amatu ci ak lijjanti thème bii ñu tànn nag muy thème bu am solo muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha al murid al misaali maanaam dëggi murid ak murid ci boppam dafa mel ne maanaam jëmmi ak murid sëñ Mountakha moo ko tajsiid maanaam moo ko jëmmal booy xool doxin week jëfin wi ak waxin wi te nga yëg dara ci murid da nga xam ne moom dafa jëmmal ak murid da koo personnifié ab murid nag mënu su ko wax murid ci boppam sax mënee su ko wax jëlale naa nag al muridul misaali nga xam ne mën nañ ne mooy al muridu sadiq iraada sadiqa bala koo nit kee am faw d'abord mu doon ab jullit wala day nekk jullit bu wóor bu gëm yàlla nangu koo jaamu di sellal ak jaamoon kooku rek balaa dara xew bala muy tudd murid faw mu mel noonu te loolu mën nañ koo jëlee angle yu baree bari ndax jëmmi iraada sadiqa ci boppam borom xam-xam yi ci wax bari na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana àddu na ci Irwa u Nadim wax ci lu doy Sëriñ Basiru bind na ci sëñ bi ci boppam tegtal yim ci joxe bari na waaye mënees na ko gàttal ba ku ne xam nag léegi murid bi mooy kan awalan sëñ Tuubaa ci boppam bu ngeen seetloo gaaral gim gaaraloon gouverneur général bi mu ko laajee fondement wu yoonu murid ussu tariqa mooy lan sëñ bi xamal ko ne ko mooy gëm yàlla wéetal ko mooy al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawufi gouverneur ne ko kon murid yi ñan lañ mu ne ko ñooy al muminuun al muslimuun al muxsinuun mooy julli ay julli dëgg la ñuy doon yu nangoo jaamu yàlla ba noppi gëm ko rafetal seenug jaamu te ñooña nag ki ne ci seen bopp mooy Seexul Xadiim mi nga xam ne bu ñuy wax ak murid moom moo tax moo ne ci seen bopp ndax Sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu dégg ngeen ko ci ay waxtaanam mas naa wax ne ki nga xam ne boo ko jàppagut doo tudd murid soo ko bàyyee kenn dootu la wooye ab murid suñuy waxuk murid moo tax Sëñ Tuubaa ci boppam mooy maanaam moo def loolu ci ñoom ndax moom mooy mu'min muslim muhsin te loolu wax na ko fu nekk su ngeen jàngee xasida laqad jaakum maanaam li maahin bashirin gis ngeen ne sëñ bi teel naa déclaré wax fi mu nekk lakum xitaabiya ahlal asri jumlatakum wala jumlatikum bi fadli man su'lana ata wa nilnaahu lakum xitaabiya li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbi allah maa ngi wax ñépp ne leen man ab jullit laa bu gëm sa borom nangu koo jaamu tey sellal jaamu gi loolu nag bi ko sëñ bi defee ba noppi da koo talqiix ñim àndaloon ñépp am na ku ñuy wax al arabi ñas ñu baree bari xam nañ ko ku sopp sëñ Tuubaa la te di ci wax lu baree bari dama jóge Poroxaan bis jaar këram ñuy waxtaan mu ne ma sëñ Mbakke Buso defe naa ne sëñ Mbakke Buso la su ma juumul baayam la sëñ Mbakke Buso dajeeloon ci barab yaakaar naa noonu la ma ko waxee nee na biñ toogee naafila jot sëñ Mbakke Buso jóg di naafila mi jàng alquran ba egsi ci suuratu yaasin moom sëñ Mbakke Buso bi mu ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun nee na muy jooy ba loxo yépp di lox nee na mu di alxalifa ñas di ko xool ba ci yàgg alxalifa mu ne ca man de sëñ Tuubaa jaaxal na ma mbubbum ragal yàlla même sol daal solal na ko ñi ko jege ñëpp loolu sëñ bi da leen koo talqeex ba mu doon aw melo ci ñoom
bu ngeen gisee alqaadi ma jaxate kala bi ko sëñ bi abalee ay liggéeykat bi muy sanc Aynu Maadi mu di leen xool di leen étudier di leen xool bi mu leen di melal daf ne mu rabbawna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu maa marda sëñ Tuubaa da leen a yara ba boo leen gisee jàpp ne dañoo feebar ndax ni ñu tëyee seen làmmiñ noonu la ñu tëyee seeni gët duñ xool mukk luñ warta xool ba mu demee ba ca mujj xasida ga dafa wax ne seen kaddu sax duñ ko yëkkati mu jëm kaw lu dul ne tudd yàlla dafa jot ñu di ko def waxtu it duñ ko yeexee jëlale naa waxtu farata waaye naafila sax duñ ko yeexee kon sëñ Muntaxa almuridu sadiq boobu ñu wax muy almurid almisaali mu sëñ Muntaxa nekk namuuzaj ci wet yu bare booy xool ab murid mooy kan mooy koo xam ne yitteem warta doon lu dul wut ngërëmul borom sëñ Muntaxa ñi ko jege ñépp te di ko seetlu boo toogee ci wetam boo ko nee yàlla nga fi yàgg du la wuyu soo ko nee yàlla na nga gudd fan du la wuyu waaye boo ko nee yàlla na nga am ngërëmul sëñ Touba amin ji da nga koy gis ci tuñ yi ndax moom loolu moo yitte loolu kon moo tax damay dugg ci angle bu gaaw résumé ko mooy ñi wax ci iraada sadiqa bari na ni ma ko waxee waaye sëñ Touba ci boppam nag li mu ci wax dafa doy sëkk jarul génn ko ndax sëñ bi moo melal ab murid sadiq nan lay mel bi ci jëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh mooy dëggal ci bëgg sab sëriñ sëñ Muntaxa moom bëgg sëñ Touba gi dafa fés boo koy xool rek di ko gis fi saase du taxaw waaye da koy wax waxtu wu nekk di ko jëf ñu di ko gis mu di ko dund gis ngeen message bi muy faral di jàllale te murit bu ne dana koy dégg ngeen mu naan murit de bëgg nañ sëriñ bi waaye dañ koo xamagut mooy kon li muy tekki mooy lu bëgg gi rëy bu ci xam-xam bi àndee luñ ko gën a xam gën koo bëgg looloo tax bëgg sëñ Tuubaa googu àgg na ci benn bis sëñ Fallou Bousso Tamba moo ma ko nettali seen mbokk la nee na damaa ñëw ci sëñ Muntaxa di ko siyaare nee na bi ma dikkee ma ne ko Mbakke man de damay faral di wax loo xam ne xaw ma ba xam am naa ci ndigal wala awma ko ci nee na mu ne ma loolu lu mu doon ma ne ko damay faral di wax loo xam ne sëñ Moussa am sëñ Abdul Xaadir ci moom laa ko déggee mu ne sëñ Abdul Xaadir da ko daan wax ak njabootam loolu mooy dee leen siyaare ji sëriñ Saalihu ndax siyaare sëñ Saalihu day dolli pastéef nee na ma ne ko man de Mbakke damay faral di wax ne sëñ Muntaxa it day soo ko dégloo mu wax wala nga gis ko mu jëf boo dem murit sa pastéef dana yokk nee na mu ne tekk ba ci yàgg mu ne ma alhamdulilah daal ne ma sëñ Fàllu ma ne ko Mbakke mu ne ma loolu ngeen yéem ci man nii day ba di ko wax man jëllale naa daal di ko ne jëllale naa sax yéen ña leen jiitu woon waaye yéen ñi mujj a ñëw ci sëñ Tuubaa rek takk seeni laxasaay di liggéeyal sëñ bi kéemtaan laa leen jàppe daal di ko ne loolu nag xam naa ne faggutee fu sëñ bi loolu la ko sëñ Muntaxa wax daal di ko ne sëñ Fallu mu ne ko Mbàkke mu ne ko bëgg sëñ Tuubaa te yàlla tax tam dëggu mu ne ko waaw mu ne ko day leeral am xel ba mu leer naññ mu raxas ab xol ba mu set wécc nee na bi ma waxee loolu rek nee na ma ne ko Mbàkke xanaa kon de loolu niroo naag li sëñ bi waxaloon boppam ci xasida gu mu tënke an qad wajatna ma waadana rabbuna xaqa mu ne ko lu mu ca wax mu ne ko def ne dujaanuha xawmin nahabunim mahat xuluubu man liya ajaabu saluhat nee na ni mu soonoo nii mu ne bëret toog ne ma waay sëñ Fallu baamtul bayt bi ma dégg nee na ma ne ko dujaanuha xawmin nahabunim mahat xuluubu man liya ajaabu saluhat mu ne laa ilaha illallah nee na joxoñ ma ne ma sëñ Fallu giñ naa ci suñu borom ne bayit wi dégg ko ci sama nopp rek jaral na ma doxe Sénégal ba Siin jaral na ma te loola li ci sëñ Tuubaa wax lu leer la sëñ bi daf ne lëndëmi xeli mbooloo bi ma sopp im mahat
tilqaiyan automatiquement day far sëñ bi nee na ñooñu seen lëndëmi xel day far du taxaw xam nga sëñ bi seex yooyu da koy faral di jëfandikoo in faala iftaala yooyu wa kullu ma aradtuhu min kan faal yooyu sëñ Tuubaa da koy wax lu bare bare su ko defee seeni xol itam xol yi dafay dal di baax xol yi day yéwén nga gis ne kon salaaxul xalbi ak nuurul uquuli nuurul albaab ak nuurul nuha sopp sëñ Tuubaa te muy dëgg loolu dana ko jox ab murit nettali nañ ma lu xissa bu yéeme ci sëñ Modou Rokhaya Mbakke moom Darou Salaam yàlla na suñu borom yokk ay leeram bi mu nekkee hôpital di faju nee docteur bi dafa jël stéthoscope bi muy seetee yaram wi fu ne mu teg ko fa di ko teg ba jub dënn bi bëgg koo teg ci xol bi mu ne ko taxawal looy def mu ne ko xol bi lay seet mu ne ko xol bi amul sikk sëñ Tuubaa ci nekk demal nga seet yeneen cër yi moom sëñ Modou Rokhaya kon sëñ Muntaxa moom foofu la nekk ci digganteem ak sëñ Tuubaa loolu da koo jural xel mu leer dinaa ci joxe misaal dafa am ku ñuy wax Cheikh Bassirou Lo Kaolack la nekk moo fa représenté sëñ bi imam la ca kii ba fulku ba ci Kaolack sax moo koy jàng jamono yi sëñ Muntaxa di gane Kaolack dafa woo Cheikh Bassirou Lo néegam mu ñëw mu am lu mu ko wax ne ko seetal ba xam Bassirou Lo ne ko seetal ba xam sëñ Muntaxa ne ko waaye seetal ba xam Bass Lo ne ko sëñ bi seetal rek ba xam sëñ Muntaxa dane tekk ba ci yàgg mu ne ko waaw man de ku ma bàyyeeg samam xel du ma juum nga xam ne xel mu leer moom mu waxoon moom bëggam sëñ Tuubaa jox na ko bu wóor a wóor muy ku yëg masuuliya bi tegu ci kaw masuuliyaam tax na tëlul dara tëlul lekk tëlul naan tëlul nelaw am na bis am kuy tooñante ak moom naan ko Mbàkke dangaa waroon nag léeg-léeg nga sàkk ay waxtu yoo xam ne da ngay tëdd nelaw daal ko ne nelaw dafa baax ci nit mi ngi wax ak moom parce que ku xam àddina la naan ko nelaw dafa baax ci nit daa am lu muy def mu di ko déglu ba ci yàgg sëñ Muntaxa téye course gi ne ko nelaw mu ne ko waaw mu ne ko man ku ma fekk may nelaw loo may wax man tal naa leneen lu dul nelaw baat boobu la ko sëñ Muntaxa tontu man tal naa leneen lu dul nelaw noonu itam lay joxe tawjihaat murid yi te yàlla tax li ma wax léegi ne iraada sadiqa moo ak murid sadiq balaa dëggu nit ki doon ab jullit dëgg sàmmonteeg sharia di ko doxal ni mu waree sëñ Muntaxa Gay miy jàng fulku bi ci njaareem teg maa moom ñu di ko seq dafa am bis sëñ Muntaxa ne ko yow bi la suñ borom di sakk xasida yi sëñ Tuubaa yee tax yàlla sakk la loolu sëñ Muntaxa wax na ko ci wéet wax na ko ci jataay boo xam ne man fekkee naa ko Muntaxa Gay moo ma nettil na ma benn bis nag xaali murid jàpp ma ne waaw man ginnaaw sëñ Muntaxa nee na ma biñ may sàkk xasida yee tax man de alxuraan moom nag xanaa maanaam bëgg koo woon ne alxuraan moom murid yi ñaare danañ faral kullu muridin bi yaluudu yasaadu bari nañ luñ koy wax waaye kullu muridin bi yaluudu fal tudimit sëñ bi wax na ko tilawatan li xayri dikrin xat rosim Muntaxa Gay nee na ma jóg ñëw ci sëñ Muntaxa fekk ko fi mu toog di jàng nee na ma ne ko man kat Mbàkke jamono yee dag maa wax ne biñ may sàkk xasida yee tax nee na mu téye kurus gi ne ma ne ko xanaa kon de alxuraan moom nee na bi ma ne alxuraan moom rek mu ne bërét bàyyi ma fi ma toog dugg ci biir indi kaamil daal di jël loxo ndeyjooram teg ci kaamil bi nee na ne ma Muntaxa ma ne ko Mbàkke mu ne ma del lekk ci ndawal gi ba rek daal di jël loxo bi delloo ko ci xasida yi ne ko tey naan ci meew mi ba màndi su ko defee doo rek nee na loolu la ko wax muy koo xam ne digganteem ak jëf lu baax xam naa damay sëñ Isaa bu kii rek ñu wax ma gaaw dagg ko damay tëb lu bari digganteem ak teel a bàyyi yàlla lool xel maanaam bàyyee yàlla boppam 5 minutes d'accord combien de minutes 5 minutes kon de damaa bëgg a taxañ lu bari kon naa kii lu bari rek teel a bàyyi yàlla lool boppam loolu itam danaa ci joxe misaal
mooy ñaari misaal, benn bi ki ko dund moo ma ko nettali, waaye benn bi man maa ko dund ak moom. ki ko dund mooy sëñ Xaadim Gajaga, booba Daaru Minam Saalum la 1978 nee na sëñ Muntaxa jox ko ak xasida di ko sottiloo ci ay këyit ne ko xasida gi sottil ma ko ci këyit yi. nee na ma di ko sotti sëñ Moussa Bassirou jóge këram di seet si tool yi, nee na fekk Xaadim Gajaga mu toog di bind. nee na ma ne ko, nee na sëñ bi ne ko sëriñ looy def nii, mu ne ko sëñ Muntaxa day may bind loolu yi. nee na sëñ Moussa taxaw ba ci yàgg mu ne ma Muntaxa de kum def loo dara ku ne dara war ngaa góorgóorlu ca lam lay def loo, ndax mi xàmmee rek la bàyyee yàlla boppam. loolu la ko sëñ Moussa wax. te loolu man sëñ Muntaxa ma ko waxal boppam. dafa ñëw Poroxaan woo ma ñëw mu di ma laaj ci daaray Maam Jaara, ma am lu ma koy xamal, mu am lu ma wax, ma am lu ma ko wax, mu jekki-jekki ne ma waxay indi wax. daal ne ma lii ma lay wax ngonee gi tax na waruma la ko woon a wax, waaye waxay indi wax. ne ma bi ma tolloo ci war a dal jàng sëñ Bassirou daf maa woolu ma ñëw mu jox ma téere aw këyit wu ñu bind dara. ne ma kii damaa bëgg nga defar ko te di ko takk, ndax yow da ngaa néewal du ma la gis ngay takk dara. nee na ma siggi xool ko ne ko man de lim jógee ci sa loxoo ma jaaxal, waaye man bi ma xàmmee laa bàyyee yàlla sama bopp. nee na loolu la tontu sëñ Bassirou. kon moom bàyyee gi yàlla boppam du lu ñuy werante, moo tax dara ébranlé wu ko, dara jaaxalu mbir lu mu rëy rëy da koy delloo ci suñ borom. léegi nag dinaa tëb lu bari, waaye ñu xool infitaax bi ko suñ borom defal ci ñëpp. al aalamul islami awalan, boo xoolee wufuud yi jóge ci ay barab di ko seet si Touba kenn mënu koo lim. defe naa ne loolu ku mel ne sëñ Mourtala Bousso, Ahmed Saloum Dieng Naasi ak sëñ Moussa Diatara ak ñeneen ak ñi jaar ci seen loxo di ñëw ci moom, ak Rawdu Rayahin ñi koy liggéeyal ci xam-xam te sëñ Ahmad Badawi jiite leen, li ñu xam ci ay niti diine yu koy seet si kenn xamul nu mu toll. loolu nag buñ jàpp ne sëñ Muntaxa rek la, sëñ Muntaxa doomi Cheikh Mouhamadou Bachir doomi sëñ Touba moom la ñu seet si, déedéet. ñooña dañoo doon ay woroomi xam-xam dëkk fa ñu dëkk di xool sëñ Muntaxa muy wax, ñu koy xool muy jëf, ñu xam ne kii repère la, kenn ku ne mën ngaa référé wu ci moom. bi ñuy ñëw kenn joxu leen paas, ñoo jóge fa ñu dëkk egsi ci moom, ndax dañoo gis ne exemple la, namuzaj la boo xam ne kenn ku ne da ngay gis sa bopp ci moom. looloo tax ñu di ko seet si waxtu wu ne. waaye xusnu muamala bi muy def ak ñim dëkkal ci réew mi moom lay def ak ñi ci biti. dinaa ci joxe kenn ci réew mi mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. ku xam ne ku mel ne Serigne Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré, sëñ Fallou Bousso Tamba nee na ma dama faa dem, mu ne ma maa ngi lay yóbbante ci sëñ Muntaxa. ne ko man day ku ko bëgg laa lool, ngir sagal gim sagal lislaam ak sagal gim sagal alquran ak doon gi mu doon protège ci islam, ba yenn cong yi ñemewuñoo egsi, wala bu ñu egsee mu delloo gu ànd ak jàmm, dara du xew. nee na bi mu ñëwee wax ko sëñ Muntaxa ne ko moom sax day bërki démb rek ñëw na fi yàggul dara, daldi ko ne ñoom day yéene ji ma yàlla jox ci ñoom damay ñaan sun borom may ma kattan ba ma def ko ci ñoom, ndax am naa ci ñoom yéene ju rëy. jataay boobu mu sëñ Abdou Aziz Touré ñëwoon sëñ Muntaxa sax man defoon naa ci ak xasida boo xam ne wolof la tax ma def ko mooy li ma gis mag mu toll ne sëñ Abdou Aziz Touré di boroom xam-xam ne ca dëkkam ñëw ci kanamu sëñ Muntaxa toog jàkkaarloog moom bank ay tànkam tey mag ni ko murid yii di defee. loolu wax dëgg yàlla war naa doon exemple ci nun murid yii, ñi ñu bokkal diine ñu teg leen seen place, ndax kilifa nga jóge këram ñëw def noonu sa kilifa da ngay xam ne yow la ko def. loolu lu am solo la. loolu nag ci laa def xasida goo xam ne xasida ga sax sëñ Abdou Aziz Touré mujj naa jot xasida googu. beneen bi benn professeur la bu nekk Mauritanie bu ñuy wax Jigo, dafa bind ab téere ci sëñ Touba tudde ko a Cheikh Ahmad Bamba wa atharuhu. bi mu ko bindee ba nappi nag ku dëkk fii ci Dakar benn ingénieur télécom bu ñuy wax sëñ Cheikh Kane, borom xam-xam bu mag la, moom la sëñ Touba joxoon maamam saafara si ci njaareem te mu dugg ci saxaar gi di dellu ab dëkkam. sëñ Moussa Salihu nettali na ko, mu fàtte bis bi ko sëñ Touba waxoon. nee na bi saxaar gi dawee rek am ko fëgg weer bi ne ko sëñ Touba nee na bis sangam ngay jëfandikoo saafara si ci waxtu sangam. sëñ Cheikh Kane moomu sëtub kooka la,
bi jigoo bindee téere bi nag sëñ Cheikh Kane sama wëllëre la mu woo ma ne ma man de dama am sama mbokk mu dëkk Mauritanie moo xam ne du sax murit waaye gëstu na sëñ Tuubaa bind ci ak téere ba tabaxu ko ba noppi ba imprimé ko ma bëggoon nag ki ni njëkk a dajeel doon murit modèle boo xam ne loolu du wàññi pastéefam ci sëñ ndax nit ki dana def ci sëñ Tuubaa def ay sonn ci sëñ bi def ay investigation génn ci biti gis image boo xam ne ña koy wone dañuy tuddoo sëñ bi loolu tax mu découragé ba bu ñëwee téye xalima bi ma ko Cheikh Kane waxee ma ne ko kon de kooku su ma sañoon murit yi mu mën a taseel tañ baax bari na waaye bu ma sañoon mu taseeg murit bu mel ne sëñ Muntaxa mu ne ma kon bàyyi naa ko sa loxo yàlla taw feexal ma bi may woo sëñ Muntaxa seexu naa si la jël ma ne ma sëñ baa ngi nii sëñ bi jël ma ne ma lu mu doonoon ma ne ko ku ñuy wax jigoo la dëkk Mauritanie dafa gëstu ci sëñ Touba ci effort boppam ba bind ab téere tudde ko xayaat Cheikh Ahmad Bamba wa atharu ba tabu ko ba noppi bëggoon a taseeg yow mu ne ma na ñëw ma ne ko àllarbay suba ji day ma ci jaaxal mu ne ma déedéet waxtu wu ñëwee baax na ma woo Cheikh Kane ñu départ ñëw Touba bi ñu dikkee sëñ bi daf ne ma suñu egsee ci dëkk bi bala ngaa def ak moom dara na nga ko yóbbu ci jumaa ji soo jógee ak moom ci jumaa ji yóbbu ko ci maktabatu Cheikh mu xool ko nga door ma koo indil Daarul Minan jégoo bi mu ñëwee dugg ci jumaa ji ma gis yëg-yëg ma gis ne mi ngi ci am na transe bu mu nekk am na lu mu yëg biñ ñëwee ci maktab bi ndeysaan rangooñ gi tuur moom jigoo ñu war a fekki sëñ Muntaxa nag Daarul Minan biñ ñëwee Daarul Minan ñetti nit lañ xaw ma ñeent ñu fekk saal bi sëñ Muntaxa ngi ko lal ay napp ba mu fees ndab lu nañu teg ko fa bi ñu noppee sëñ bi ne ma àndal ak ñoom ñëw ci kër gu ndaw gi booba nekkagul ci xilaafa gi booba jataayu sëñ Basiru bi la toogee sëñ Muntaxa ne ma àndal ak ñoom ñëw ci kër gu ndaw gi ma waxtaan ak ñoom julli jot ma ànd ak jigoo ak Cheikh Kane ñu ñëw ci kër gu ndaw gi bi sëñ Muntaxa jàppee ci néegam ba jël kaan bi jaar ci sax bi ne bisimilah ñu dem ca jàkka ja jigoo dafa yuuxu dal di jël jabi dóor ko ci suuf daal di xool sëñ Muntaxa ne ko afdalukum man ida ru'u dukira allaha taala li ru'yati gën ci yéen mooy ki nga xam ne waxtu woo jàkkaarloog moom tudd yàlla daal di ko ne bis nekk tey daal di commencé nag wax français lay wax wala arab daal di ko ne bis nekk tey dootuma toog ci benn jataay bu ñuy xeebe murit ma fekke ko wala benn jataay bu ñuy xeebe yoonu murit ma fekke ko li ma dese ci effort ci xam-xam danaa ko jox sëñ Tuubaa te yàlla tax looloo tax ñi mujj a dem Mauritanie jàngi sax sëñ Muntaxa jigoo la leen booleel léegi nag bi ñu demee ba toll ci war a waaj dem nag sëñ Muntaxa woo ma ci biir ma ñëw mu génne ñaari grand mbubb bi basin yu rafet daal di xool dàlli marocain yi ne ma man de Ablaye damaa xamut loolu gone yi wax yu bokk waaye da ngay xool dàll yi bu ci bokk ak mbubb mu rek nga jël mel ni mi joxal ma ko jigoo jël mel ni mi joxal ma ko Cheikh Kane jigoo moomu daanaka sëñ Tuubaa lay dund waxtu wu nekk ndax waxtu wu ne mi bindante ak sëñ Muntaxa di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax léegi xam naa ne dama ko jéglu wax dëgg yàlla bëggoon naa mu gën a yaatu waaye dama ciy wax tuuti rek ndax excès guma ci ni mu toppee ay kilifaam te loolu lu am solo la gis ngeen manifestation yi moom jarut ñuy wax ni ko réew mi ñore damay wax ne Covid bi mu dikkee taxawaay bi ci sëñ Muntaxa am taxawaay bu doy waar la parce que diggante bu xat la sëñ Muntaxa nekkoon mooy ñi mu yilif ñii la Sénégal ñee fi daje murit yi ñi mbokkal diine nguur gi murit yi am nañ problème boo xam ne liñ gis mooy problème bi ki koy solutionné mooy sëñ Muntaxa nguur gi may nañ sëñ Muntaxa worma may nañ ko cër bëgguñoo def lu mu yëgut te faw nag ginnaaw ñoom la fi yàlla teg am na yu ñu war a def ñi mbokkal diine seen xol set na ñoom ñëpp ci nangul sëñ Muntaxa ak déglu ko mu ne ci diggante bu xat waaye lijjanti na lépp te tiga toju li nguur bëgg am nañ ko li jullit ñi bëgg am nañ ko téye na ay muritam ba dara xew donc Covid bi géré na ko ci façon boo xam ne bu jafe la jëlale naa nag wax dëgg yàlla li mu génne ci xaalis jox ko manifestation yi ñi ci faatu woon jëlale naa ko lakk gi amoon jëlale naa ko mu doon koo xam ne damay wax ne ku wormaal ay kilifaam la xam naa dañ may signaler ne temps bi jeex na bi ci njëkk mooy da daan wax sëñ Moustapha Bassirou ne ko saa soo ma séenee may ñëw na nga xam ne ànduma ak jikko ànduma akum xel loolu bi mu ko mujjee wax ci tiib
sëñ Moussa da koo bàyyi ba mu wàññeeku ndax man sëñ Moussa ma yar moom laa nekkaloon sëñ Moussa da koo bàyyi ba mu wàññeeku bi dem mu di ko xool ba ci yàgg mu ne ah man day Muntaxa mii pastéefam bi jaaxal na da ko ne waxtu woo ma séenee may ñëw ànduma ak jikko ànduma akum xel ah kay am na jikko am nam xel waaye da koo bëgg a wax ne jikko ju ma mën a am banaa ko ca kër ga xel mu ma mën a am banaa ko ca kër ga lu ne ci man rek yaa ko ci def noonu la daan doxale ak sëñ Moustapha jamono yi sëñ Moustapha nekkee Maroc maa ngi koy nettali sëñ Issa ci jumaa ji ci taalubeeg sëñ Muntaxa gu rëy bi sëñ Moustapha nekkee Maroc da ko daan bàyyi ci kër gi ci Colobane nga xam ne day bàyyi ba julligee moom sëñ Moustapha door a woo sëñ Muntaxa jox ko ay ndigal wala sëñ Muntaxa rendre ko compte ci lu fi xew gannaawam te ñu war caa taxaw waaye bu téléphone bi sonné sées bi sëñ Muntaxa toog day wàcc sées bi toog ci suuf te sëñ Moustapha nga ca Maroc summi mbaxana mi ci sun kanam door a wax ak sëñ Moustapha loolu la daan def waxtu wu nekk sëriñ Moustapha du ci waxtu sax dafa am xale bu réer d'accord loolu dafa sensible waaw mu bëgg ñu wax xale waaw ñu ngi jégalu sëñ Ablaye dafa mel ni moom dese na lu bëri te dinañ ko bàyyi mu àggale ko léegi dafa am lu ñu dab rek dafa am benn xale boo xamante ni bii dafa réer waajuram waaw mu nga ne tout tànk la waaw ku sa tout tànk réer gisoo ko tout tànk baa ngi nii kii moom ay waajuram lañ ko war a ñëw gaaw jël si mi ngi nii waaw tout tànk bi benn murit bu ndaw la waaw ku ko waaw waajur bi nañoo jël si ko leneen lii am na suñu mbokkum taalibe moo xamante ni dafa am békki maanaam beeke bu ko réer beeke bi nag dafa seer lool dafa ñëwoon ci jullikaay bi beeke bi réer ko ku gis beeke bi na ñëw indi ko fii beeke bi doore la comme ni saisi mel rek noonu la mel waaw koo gis na ñëw jël si ko kalpe bii tamit yaakaar naa carte d'identité bi mi ngi ci biir ñu liiraat ko rek waaw kon xale bi rek moom moo ñuy téeloon kon am na ko kalpeem réer bu ko mënee ñëw jël si tamit kon sëñ Ablaye bisimilah ñu mayaat la juróomi minute jërëjëf waaw kay noonu mu toppee woon sëñ Moustapha dafa wéy dafa continuer am na doomam ju mu tuddee Serigne Moustapha ñu di ko wax Serigne Moustapha Mbacké Joor soxna Jooro yu way juram bi ko sëñ Moustapha Bassirou yóbboo Kaolack def ko imam foofa sëñ Moustapha Mbacké nee na ma yan bi moo rëy ci man ba ma jaaxle ñëw ci sëñ Muntaxa mii sama way jur moo ma jur ngir bëgg mu indil ma ci xalaat nee na bi ma ko ne ah man day sëñ bi dafa maa indi fii ci pénc mi ba noppi jiital ma ci kanamu mag ñi daf ma imam nangam ak nangam nee na mu déglu ma ba wax ba noppi mu ne ma ah Moustapha nee na ma ne ko Mbacké mu ne ma sëñ Moustapha du ma ko digal du ma ko tere te lu ma wax ma def du ma ko digal du ma ko tere te lu ma wax ma def loolu bu ngeen gisee ma jël sifaatu saadiqil murid asiqi fu mahabbata cheikh moom jàll na li ci des da ciy topp mooy su moom tisaalu amri xay su warat day ñëw ndax bu bëgg sëñ bi bu fekkee dëggu na ba noppi nag léegi amatoo ak tànn luñ la wax rek nga def moo tax sëñ Muntaxa ngeen dégg muy wax ne sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp bàyyee ko boppam mooy dama koy noppal kon léegi bu loolu amee rek salabul ixtiyaar waxaale wuñ ko tarkul i'tiraad day ñëw dootoo leen kaar dara yooyu nag da koo boole moo tax li sëñ Tuubaa wax ca mujj ga ne bu yii dajee nag kooku léegi bokk na ci ndër lay yi nag egsi na loolu bu ngeen fàttali ko sëñ Muntaxa wax na ñaari baat yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la mooy toog na ci jumaa ji ne àgg naa fa mag ña àggoon loolu wax la am na lu mu ci codé beneen bi mooy toog na ne ñëwuma kenn ci sëñ Tuubaa ñaar yooyu moo ko waxal boppam benn bi ci jumaa ja la ko waxee benn bi muy def déclaration la ne ñëwuma kenn ci sëñ Tuubaa kon fa kullu man jamaa hadihi sifat min al muridina fa yudriku siqaat kon sëñ Muntaxa siqaat yooyu da cee bokk bu wóor a wóor ñàkk gee gis boppam ci lu mu mën a doon dinaa ci nettali ñaar yu am solo ñu yóbbaale ko dafa am bis ci Touba ci jàkkaam jooju ci Daarul Minan mu jóge ci kër gi jëm ci jàkka ji di julli ji naaj wi tàng jër léegi am góor gu ko topp solu dal di yëkkati tànk yi ngir tàngooru naaj wi sëñ Mountakha ne ko da ngay muñ rek da ngay muñ rek ne ko man sëñ Cheikh Fatma mas naa ñëw ci sëñ Bassirou bay dem sëñ Bassirou ne ma gunge ko nee na ma def tànki neen sëñ Cheikh Fatma it nee na li ma yéem ci moom mooy def na tànki neen waaye soppiwul dara ci doxinam te naaj waa ngi tàng jër nee na man may wut ruq yu ma taxaw ngir teg samay tànk daal ko ne waaye booba muñ rek a ma may loola ma def ko bi mu jullee ba sëlmal rek dane bu kenn génn jàkka ji yéen ñëpp toog leen ñu toog mu jekki-jekki ne ah man kat lii ma wax léegi laa bëgg a tuubal yàlla te def leen ci seere mooy lii ma wax ne muñu ma ko may
déedéet xawma lu ma ko may damaa bàyyee yàlla sama bopp rek mu gindil ma bopp baat boobu la sëñ Muntaxa wax. am na tabaski goo xam ne jàngale na fa lu rëy ci toppe dafa tëral ñeenti xar yu ñu war a lewetal ci tabaski gi. sëñ Xaadim Gajaga moo doon rendi bi ñu rendee xar mu njëkk mi sëñ Muntaxa ne xarum sëñ Tuubaa ngi ñu rendi xar mi ci topp mu ne xarum sëriñ Basiru ngi ñu rendi xar mi ci topp mu ne xarum sëñ Moustapha ngi léegi li ñu jaaxal ñun ñu taxawoon mooy xar si ci topp daanaka ne mbote la toll mu jekki-jekki dal di xàqtaay na man nag saas xara ngi man tawaadaa lillahi rafaa looloo tax suñ borom def ko ni mu ko def léegi nag li may tëje mooy ñaari baat yi day dëggu ci sëñ Muntaxa mooy baqiyatu salafi wa qudwatul xalaf baqiyatu salafi wa qudwatul xalaf imanan wa islaman wa ihsan mahabbatan aw xubban wa imtisaalan baqiyatu salaf ña fi newoon te dem kenn ku ne jikko ji nga gën a ràññee koo ci mbaax boo jeexee sëñ Muntaxa da nga ko ci fekk moo tax ñu defoon ko niñ ko defoon ci cofeel ngir xam li yàlla def ci moom loolu suñ boroom defal na ko muy jëmm joo xam ne kersa gi foo ko takk weesu na ko daanaka kersa ma tax mu ne atte mbir damaa jafe ndax sëñ Muntaxa mooy koo xam ne bëggut a blessé ku yàlla bind fa su ko yéene dafa dem ba wax ne bala nga waaw am na bis mu ne waxtu wu la yàlla mayee nga mën a nëbb ayib bi nit ba doo ko xool waxtu wu la ko yàlla mayee na nga door a gëm ne yaa ngi door a war fasu baax jëm ci baax nag léegi loolu njëreem la ko waxew mooy bis bu la yàlla mayee ayib bi nit doo ko gis xamal ne yaa ngi door a war fasu baax jëm ci baax loolu na nga ko xam kon ci gàttal bayit yi may tënkee moom lay tënkee waxtaan wi ndax bari naa sax lu ma tëb lool waaye dama ciy tënke ay bayit yoo xam ne dana ëmb lii ma wax te bayit yi maa ko defoon yàgg na lool waaye ci wolof laa ko defoon damaa waxoon ne bëggam gi yàlla nëbbuwul bëggam yonen bi nëbbuwul bëggam sëriñ bi nëbbuwul xoolal jëmmam dal di dëggal bëggam lu baax ñépp a ko xam bañam lu bon ñépp a ko xam lum yor nga laaj mu ne la am doxul di jéppee mbaa di xul kersaa ma tax ñépp la rus du caf mbindéef te du ko xas mbindéef yi yàlla la ci gis yàlla la gëm ne mooy jubal looloo waral du boddi nit ku dikkal koo ki mébét mu faj ko yiir la far la fat jëf yiw la xam leneen xamul set wecc a tax ñépp la saf du sajj mukk kenn xef mbaa xam gu law gi xat urif xamul lu dul jub ak jubal jàmm la xam bëggulu xay ay wu mu gis mu dal di fay ay woo fi gis mooy ka ko fay bañ tala jaa moo ko doxal jikkoo ma tax ñim yiliful xëy mel ne ñim yilif yëgal lum digle ñépp def bindal ñépp a ko kersawoo nangul ñaaw njortu saaxi du mbiram du jortu ab safaan na am njortam rafet na nga gëm xelam mi leen du ko naxal moo tax sëñ Abdou Latif moom Maam Mor Jaara da daan wax ne sëñ Muntaxa di ko seere muy liggéeyal sëñ Touba moo gën a yomb ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba ndax nee na xel wi muy daw wax dëgg yàlla xel wu doy waar la looloo tax sëñ Muntaxa ci boppam am na bis sëñ Cheikh Abdou Latif mii muy àndal ay bisi noppaloom yooyu sëñ Cheikh xëy moom it toog këram Cheikhu naa si la mi ànd ak sëñ Muntaxa moom ma ko nettali jàpp ne sëñ bi xëyut mi ngi daaru minam ba mu naaj sëñ Cheikh ñëw ñu ne ko sëñ baa ngi barab sàngam loolu lay tëjee sëñ Cheikh nee na bi ma ñëwee fekk ko fa mu nekk mu ne ma Cheikh foo nekkoon ma ne ko man kat Mbàkke damaa jàppoon ne tey day bisum noppalu nga di ko noppaloog yooyu nee na mu ne ma Cheikh soo xëyatee foo ma dégg nag ma fa fekk man kat mu ne ko mu ne ko liggéeyal sëñ Touba oto laa ci boo xam ne du ma corne du ma signal te aw ma frein wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu
jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf. waaw man de maa ngi leen di nuyu bu dee wax nag da ngay wax loo ko xam te lii mu leen wax lépp yéen dégg ngeen ko waaye lu mu dund la waa nun nag ay murit lañu man jox leen ma addiyey sëñ Tuuba waaw ku ma fekk fii jox ma ko des ñaan naa sëriñ bi Sadio